أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Les louanges appartiennent à Allah, le Très-Haut, Seigneur de l'univers, le garant suprême de la paix et de la justice. Que sa bénédiction soit sur son noble prophète, le dernier des messagers, Mohammed sallallahu alayhi wa sallam, sur sa famille, sur ses compagnons et sur tous ceux qui suivent leur voie jusqu'au jour de la pesée des comptes. Mes frères et sœurs en la foi, je vous recommande ainsi qu'à moi-même la piété et la crainte d'Allah subhanahu wa ta'ala. Nous lui rendons grâce pour tous ces bienfaits qu'il fait descendre sur nous. Nous l'adorons et implorons son secours par sa grandeur sans limite. Serviteur d'Allah subhanahu wa ta'ala, vous n'êtes pas sans savoir que l'islam est une religion universelle. Elle est globale et complète. C'est une religion qui ne laisse en rade aucune péripétie de la vie de l'homme, mais également c'est une religion qui prend même en charge le cadre relationnel entre l'homme et ses égaux. L'islam est un système de vie qui cherche à garantir la paix, la sérénité et la sécurité pour tous. Elle encourage l'union et la cohésion, mais bannit la divergence et la dispersion. Pour cela, notre vie en parfaite quiétude requiert le respect des principes de la fraternité. Celle-ci, au-delà de tous les liens et relations humaines, est la force illuminée, et ceci depuis l'émergence de l'islam. En réalité, la mission de notre prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam n'était pas des plus aisées du fait des tourments incessants que lui infligeaient les Mecquois. Cette contrariété lui a valu son exil à Médine, où il réussit dès les premiers instants à tisser des liens fraternels entre les Ansar, partisans médinois, et les Muhajiroun, réfugiés, exilés ou émigrés. Allah subhanahu wa ta'ala, le Très-Haut, nous dit dans la sourate Al-Hashr: ils appartiennent aussi aux émigrés besogneux qui ont été expulsés de leur demeure et de leurs biens, tandis qu'ils recherchaient une grâce et un agrément d'Allah subhanahu wa ta'ala et qu'ils portaient secours à la cause d'Allah subhanahu wa ta'ala et à son messager. Ceux-là sont les véridiques. Ils appartiennent également à ceux qui, avant eux, se sont installés dans le pays et dans la foi, qui aiment ceux qui émigrent vers eux et ne ressentent dans leur cœur aucune envie pour ce que ces émigrés ont reçu, et qui préfèrent à eux-mêmes, même s'il y a pénurie chez eux. Quiconque se prémunit contre sa propre avarice, ceux-là sont ceux qui réussissent. Partant de là, nous comprendrons que la dynamique fraternelle que prône l'islam doit être le socle même de nos relations, surtout dans le cadre universitaire. Chers musulmans, parmi les points nous montrant l'importance de la fraternité, nous notons un bienfait d'Allah subhanahu wa ta'ala pour nous tous. Allah subhanahu wa ta'ala dit à cet effet: et cramponnez-vous tous ensemble au câble d'Allah subhanahu wa ta'ala et ne soyez pas divisés. Et rappelez-vous le bienfait d'Allah subhanahu wa ta'ala sur vous lorsque vous étiez ennemis. C'est lui qui réconcilia vos cœurs. Puis par son bienfait vous êtes devenus frères, et alors que vous étiez au bord d'un abîme de feu, c'est lui qui vous en a sauvé. Ainsi Allah subhanahu wa ta'ala vous montre ces signes afin que vous soyez bien guidés. La fraternité, c'est une cause pour se bénéficier de l'amour d'Allah subhanahu wa ta'ala. C'est également un moyen d'être sous l'ombre d'Allah subhanahu wa ta'ala. La fraternité revigore et apaise les cœurs et contribue par la même occasion à l'épanouissement sociétal. Allah exalté dit: les croyants et les croyantes sont alliés les uns des autres. Ils commandent le convenable, interdisent le blâmable, accomplissent la salat, acquittent la zakat et obéissent à Allah subhanahu wa ta'ala et à son messager. Voilà ceux auxquels Allah subhanahu wa ta'ala fera miséricorde, car Allah est puissant et sage. Nous comprendrons par là que c'est l'amour entre les croyants qui engendre la fraternité et qui cimente la communauté, autrement tout s'écroule. Mes chers frères et sœurs en la foi, sachez que l'islam incite et appelle le croyant à entretenir des liens d'entraide et d'amour. Et c'est d'ailleurs sur cette base que reposent les leviers de la fraternité, se déclament comme suit. Premièrement,
manifester l'amour manifester l'amour et l'affection à ton frère musulman, estimer son frère et lui vouer un respect immense, être humble et ne jamais se montrer supérieur à lui, s'entretenir dans de bonnes relations, se soucier de son frère et lui rendre visite, couvrir les défauts de son frère ou sa sœur. Le prophète de l'islam, Mohammed sallallahu alayhi wa sallam, dit: celui qui couvre les défauts d'un musulman, Allah le couvrira en ce bas monde et dans l'au-delà, rapporté par Imam Muslim. Septièmement, ne jamais médire son frère ou sa sœur ou projeter en lui de mauvaises conjures. Allah subhanahu wa ta'ala dit: ô vous qui avez cru, évitez de trop conjurer sur autrui, car une partie des conjures est péché. Et n'espionnez pas et ne médisez pas les uns des autres. L'un de vous aimerait-il manger la chair de son frère mort? Non, vous en aurez une horreur. Et craignez Allah, car Allah est grand accueillant et grand accueillant au repentir, et très miséricordieux. Frères et sœurs en l'islam, parmi également ces points, il faut avoir le sens du pardon, il faut avoir également le respect des principes de la divergence, être aux besoins de ses frères ou sœurs. Serviteurs d'Allah, notre dernier point va aborder les annulatifs de la fraternité. Parmi ces points, nous citons le sabotage, l'espionnage, juger une personne ou un groupe par un nom, la médisance, le soupçon, l'intérêt personnel, la discorde, l'offense et la sous-estimation à son frère, l'envie. Enfin, chers croyants, il est temps de comprendre que la fraternité est essentielle dans cette vie, aussi bien dans le domaine de la moralité que du relationnel, sans quoi nous ne pouvons prétendre à un islam de croyance et d'humanisme. Par ailleurs, nous devons éduquer nos âmes pour œuvrer dans le bien en portant de l'intérêt à son prochain, et ceci, quelle que soit la situation. Pensons à ouvrir nos cœurs et à offrir notre amour pour Allah subhanahu wa ta'ala. Gardons à l'esprit que le croyant ne goûtera à la foi que lorsqu'il aimera pour son frère ce qu'il aime pour lui-même. Alhamdulillahi wahda, wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da, Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. mbokk yi noo ngi sant yàlla subhanahu wa taala di julli di sëlmal ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. noo ngi sant suñu borom subhanahu wa taala bu baax di ko bàkk di ko kañ di ko delloo njukkal, di leen dénk suñu bopp ñun ñëpp ñu ànd ragal yàlla subhanahu wa taala, te du lenn lu dul tënku ci li nga xam ne moom mooy ay ndigleem, wattandiku li nga xam ne moom moo di ay tereem. mbokk julit ñi fu ñu nekk fu ne nanu sàlloo nanu lamboowoo li nga xam ne moo di ragal yàlla jooju, ndax mooy li nga xam ne moom mooy doon suñu texe aduna ak li nga xam ne moo di àllaaxira. bañ na ko ba borom bi subhanahu wa taala dafay wax ne ñenn dong lay nangul seen i jëf ak seen i jaamu yàlla, mooy ñi nga xam ne ñooy ñi ko ragal. innama yataqabbalu llahu min almuttaqin. li wóor te wóor, li am ba des, liy dëgg tey dëgg, ñi yàlla di nangul seen i jaamu yàlla ak seen i góorgóorlu mooy ñooy ñi nga xam ne ñoo ko ragal. kon yàlla nu yàlla subhanahu wa taala boole ci ñi nga xam ne dañ koo ragal. mbokk jullit ñi, ginnaaw ci loolu ñu ngi leen di dénk suñu bopp ñu ànd ñun ñëpp roy sunna yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ndax loolee itam loolu mooy tax yàlla subhanahu wa taala nangul ñu suñu jaamu yàlla. lu ñu mën a def ci ay jaamu yàlla, lu mu rëy lu mu ngand lu mu am noo ko mën a tuddee, bu fekkente ne teguñu ko ca njàngaleeg yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ëllëg yowmal qiyaam danañu jural li nga xam ne moom moo di ab rëccu. yàlla na yàlla subhanahu wa taala musal ci loolu. mbokk jullit ñi, ginnaaw ci loolu itam ñu ngi leen di dénk suñu bopp ñu ànd bokk doon ñun ñëpp ñu doon ñoo xam ne dañuy wattandiku li nga xam ne moom la ñuy woowee bokkaale yàlla subhanahu wa taala, te moo di jël lenn ci loo xam ne cëru yàlla daal di koy jébbal ko kenneen, wala jébbal ko doomu aadama, wala jébbal ko leneen lu mu mën a doon. noonu ànd ñun ñëpp ñu wéetal yàlla subhanahu wa taala ci jaamu gi ñu koy jaamu, suñu bëggee ëllëg yawmal qiyaam ñu am texe àdduna ak àllaaxira. yàlla na ko yàlla subhanahu wa taala defal. mbokk jullit ñi, bu loolu weesoo, sunu waxtaan bi nga xam ne moom la ñuy am ak yéen tey muy xutba tey gi, noo ngi bëggoon waxtaan ak yéen ci benn tomb bu am solo. xam ngeen ne l'islam dafa doon benn diine joo xam ne diine ju yaatu la. du diine joo xam ne julli ak woor kese ci la yem, du diine joo xam ne ci foo nekk fu ne yaa ngi jàng alquran wala yu demee ni ki noonu, yamul ci loolu kese. mais l'islam itam jëflante la. kenn ku nekk ci ñun da nga am ñoo nekkal say chambre yi nga nekk ci biir université bi, foo mën a ne dafa am ñooy dund bi ñuy dund ensemble nag dafa laaj kenn ku nekk ci ñun mu daal di rafetal jëme ci keneen ka,
dafa laaj kenn ku nekk ci ñun nga daal di taxawee yi nga war a taxawee ngir sunu dund gi ñuy dund ñu mën a dund ci jàmm ak salaam ba keroog ñuy wuy ji sunu borom subhanahu wa taala. kon l'islam bàyyiwul dara, l'islam dafa jël en compte mbooleem loo xam ne mooy tax jullit ñi am teraanga aduna ak li nga xam ne moo di àllaaxira. l'islam da koo jël saytu ko tegal leen ko ñu war cee niitoo. l'islam doon kon diine joo xam ne bàyyiwul dara. yonent bi alayhi salaatu wassalaam keroog bi mu jógee Màkka dem Madina bokk na ci mbir yi nga xam ne moom la njëkk a def loo xam ne saa su ne dañ koy baamuwaat, saa su ne dañ koy jàngaat, saa su ne danga koy xoolaat di ci gis yow sa bopp. mooy keroog ba mu demee Màkka, keroog ba mu demee Madina, gannaaw ba mu sampee li nga xam ne moom moo di jàkkaam ja ba pare dafa jëm nag ci benn mbir boo xam ne moom li ñuy woowee ñun jumelage. daal di dajale ñi nga xam ne ñooy muhaajirun ñi jóge woon fële ca Màkka ak ñi nga xam ne ñoo dëkk li nga xam ne moom mooy Madina te moom mooy waa Ansaar. mu daal di leen di teg, daal di leen kenn ku ci nekk mu am kum la booleel. moo ku jógee Màkka ku ne mu boole laa kenn koo xam ne dafa dëkk fi nga xam ne moo di Madina. ñu ànd ñoom ñëpp kenn ku ci nekk ngay jàppale ki nga xam ne moom moo jugee feneen nga xam ne dëkku fi foofu dafa laaj ku ko jàppale. ñu jàppalante seen biir. yonent bi alayhi salaatu wassalaam kenn ku ci nekk comme la booleel am na ay mbir yu dox seen diggante ba ci benn ñaar ñoo xam ne daanaka l'islam du fay mukk. l'islam maanaam saa su ne dañ koy fàttaliku mooy li doxoon diggante Saad ibnu Rabi ak kii di Abdurahman ibnu Awf nga xam ne ñoom ñaar bañ leen boolee Saad ibnu Rabi da ko wax ne man dey fii ci Madina bokk naa ci ñi fi ëpp alal, léegi nag li may def mooy sama alal dama koy xaaj ñaar, jëlal benn bi beneen bi ma jël. yor naa ñaari tool, jëlal benn bi beneen bi ma jël. waaye itam yor naa ñaari soxna yi dañuy ànd nga dem nga xool kenn ku nekk ci ñoom xoolal koo ci gën a bëgg ma fase ko bu eddaam jeexee nga daal di jël. loolu moom mooy li nga xam ne moom mooy li xew si ñoom ñaar seen diggante. muy loolu muy am lu ñuy jàngal mu jëmmal dëgg li ñuy woowee li nga xam ne moom mooy fraternité. mbokk jullit ñi, jamono yi ñuy dund dafa nekk jamono joo xam ne guddeeg bëccëg ci réseaux sociaux yi yaa ngi seetaan di gis ay nit ñoo xam ne ñu ngi jug di dal seen kaw mbokk jullit ci loo xam ne amul benn sabab. ay saaga guddeeg bëccëg, ay xas guddeeg bëccëg, ay wax yu ñaaw guddeeg bëccëg yu dul jeex. loolu yëpp li ko waral mooy dañoo fàtte li ñuy woowee les principes de la fraternité. mbokkoo bi dox suñu diggante daa mel ne dañ koo fàtte te yàlla subhanahu wa taala waxoon nañu ne wala tansawul fadla baynakum, bu leen musa fàtte ngëneel bi nga xam ne moo dox seen diggante, bu leen ko fàtte mukk. lu xew lu mënti xew ci kaw suuf bu leen fàtte ngëneel gi nga xam ne dox na seen diggante. mbokk jullit ñi, mbokkoo ci diine fraternité dafa nekk loo xam ne lu am solo la te bokk na ci liy wane am soloom moom mooy yàlla subhanahu wa taala daf koo def mu doon loo xam ne yërmandeem moom yàlla subhanahu wa taala maanaam xéwal la boo xam ne yàlla subhanahu wa taala moo ñu ko indil. yàlla wax nañu ne ci biir suratu Ali Imran wazkuru ni'matallahi alaykum, fàttaliku leen xéwalu yàlla ci yéen kañ is kuntum a'daan, jamono ji nga xam ne ay noon ngeen woon fa allafa bayna qulubikum, yàlla moo tàppale seen xol yi. ànd bi ñuy ànd ñu ñëpp ñu doon benn, bokk bi ñuy dox kenn ku ci nekk nga bëggal sa moroom loo xam ne moom nga bëggal sa bokk, yéene bi ñuy yéenante jàmm, loolu xéwal la boo xam ne yàlla subhanahu wa taala moo ko def. yàlla subhanahu wa taala wax na yonent bi law anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta bayna qulubihim walakin allaha allafa baynahum innahu azizun hakim. mbokk julit ñi lii di li nga xam ne moom mooy fraternité te mooy mbokkoo ci diine dafa nekk loo xam ne day tax ëllëg yawmal qiyaam ñun ñëpp yàlla subhanahu wa taala yiir ñu ci yërmandeem. yàlla nu ko yàlla subhanahu wa taala defal. borom bi tabaraka wa taala yonent bi alayhi salaam moo ñu njëkk a nettali ci xadis nañu ëllëg yawmal qiyaam dana am juróom ñaar ñoo xam ne yàlla subhanahu wa taala dina leen yiir ak keram bés boo xam ne benn ker du am gudul keru yàlla subhanahu wa taala. yàlla nu yàlla boole ci ñi nga xam ne dina leen yiir ci ker googu. ker googu bokk na ci 7 personnes yi nga xam ne moom la lim mooy ñaar ñoo xam ne dañoo bëggante yàlla subhanahu wa taala rek tax, bu ñu dajaloo yàlla tax, bu ñu àndee yàlla tax, waaye bu ñu teqalikoo yàlla subhanahu wa taala moo tax. kon loolu nekk loo xam ne lu am solo la. beneen bi mbokk jullit ñi moom mooy mbokkoo ci diine dafay tax ëllëg yawmal qiyaam kenn ku nekk ci ñun yàlla subhanahu wa taala daal di la yërëm. borom bi wax na ko ci suratu at-tawba keroog moom waxee wal mu'minuuna wal mu'minaat ba'duhum awliyaa'u ba'd, ñi gëm yàlla ñu góor ñi ak ñu gëm yàlla ñu jigéen ñi ñenn ci ñoom ci ñeneen ña nee na ay mbokk lañ, ay allié lañ, dañoo allié. nee na ñoom ñëpp ñooy ànd ya'muruuna bil ma'ruf, ñuy digle lu baax, wa yanhawna anil munkar, di tere lu bon.
ba keroog ba aaya ba di jeex lam ca teg moom mooy ulaika sayarhamuhumullah ñii ñooy ñi nga xam ne yàlla dina leen yërëm kon ñi yàlla di yërëm mooy ñi nga xam ne ñoo mbokkoo te yàlla tax ñoo jàppalante seen biir te yàlla tax ñoo nangoo ànd te yàlla subhanahu wa taala rek tax kon loolu dafa nekk loo xam ne lu moo ta bàyyi xel la mbokk jullit ñi ñu bàyyi ci xel bu baax mbokk yi bokk na nag ci mbir yi nga xam ne mooy tax sunu diine sunu mbokkoo bi ñuy mbokkoo ànd bi ñuy ànd pour mu dëgër mbir yii la mbir bi ci jiitu moom mooy kenn ku ci nekk ngalawaay sa mbokkum jullit amal ko am mbëggeel goo xam ne mbëggeel bu sori la ndax bu ñu waxee li nga xam ne moo di fraternité li ci jiitu moom mooy alxubbul amiq sa mbokkum jullit da nga koo ameel benn mbëggeel gu sori ci sa xol na la gënal sax sa bopp bëggal sa mbokkum jullit lu raw loolu ni nga bëggee yow sa bopp loolu moom mooy li ci jiitu waxante yu ñaaw yi am ci dëkk bi yépp li ko waral mooy kenn ku ci nekk daa mel ni sa mbokkum jullit day mel ni bëggoo ko gis day mel ni bëggoo sax dégg ab waxam parce que amaloo ko benn mbëggeel amaloo ko benn cofeel te loolu li jiitu ci li nga xam ne mooy tax ñun ñu sunu relation yi mën a dox moom mooy ñu bëggante te yàlla subhanahu wa taala rek tax yàlla nu yàlla subhanahu wa taala boole bëgg ñaareel bi mbokk yi moom mooy kenn ku ci nekk sa mbokkum jullit na nga ko jox gëddëm kenn ku nekk na nga jox sa mbokkum jullit gëddëm te na nga daal di koy respecté comme ni nga ko war a respecté bu kenn ji jéem a yàq mbokk jullitam kenn ku ci nekk ngalawaay fexeel sa mbokk jullit teg ko place bi nga xam ne foofu la yelloo bu kenn di jéem a suufeel mbokk jullitam bu kenn di jéem a gàcceel mbokk jullitam bu kenn di jéem a doon koo xam ne dafay gàcceel wala di teg mbon ci mbokk jullitam loolu baaxul mbokk yi beneen bi mooy kenn ku ci nekk na nga doon koo xam ne nag mooy at tawaadu na nga sàlloo li nga xam ne moom mooy wàccee sa bopp am na nit ñoo xam ne foo leen fekk fu ne rëy rëylu ak ngandulu mooy seen mbir fu ñu nekk fu ne dañuy bëgg na doon ñoo wane ne ñoom ñoo far nit ñi kaw loolu baaxul mbokk nit da ngay doon koo xam da ngay nangoo wàcc da ngay doon koo xam da ngay suufeel sa bopp même bu la yàlla joxee garab bu mu la mën a jox yow nangul di wàccee sa bopp loolu dafa nekk loo xam ne lu am solo la mbokk jullit ñi bokk na ci yooyu moom mooy sa mbokkum jullit dee koy nemmeeku ni ñuy nemmeeku wante suñu biir moo xam à travers des SMS la moo xam à travers WhatsApp bi la moo xam à travers lu mu mën a doon na ñuy nemmeeku wante suñu biir nañuy ziaraat nañuy def ay ziar suñu biir kenn ku ci nekk ngay jug di seeti sa mbokkum jullit te yàlla rek tax loolu ay ngëneel yu bare rot na ci li nga xam ne moom mooy sunna yonent bi alayhi salaatu wasalaam bokk na ci liy dëgëral suñu mbokkoo moom mooy sa mbokkum jullit dee koy suturaal nañuy suturaalante mbokk yi wax dëgg yàlla léeg-léeg booy xool YouTube wala Facebook sa xol day jeex lu ne ngay gis nit ñi publier loo xam ne amul benn njëriñ sa mbokkum jullit dee koy suturaal lu mu mënti def lu mu rëy bu jéggaloo boromam subhanahu wa taala yàlla mën na koo jéggal lan moo tax yow nga jël di ko weer nanuy góorgóorlu di suturaalante sunu biir loolu faw ñu góorgóorlu ci sunu bopp kenn ku ci nekk jàppal ki nga xam ne yaa ngi koy jéem a weer jàppee ko sa bopp bu doon yow la bëggoo ku la weer kon nag suturaalal sa mbokku jullit beneen bi mbokku jullit ñi mooy sa mbokkum jullit gàllawaay góorgóorlu boobul doon ci bokk ci ñi nga xam ne dañ koy jëw nag mbir la bu doy waar am na ñoo xam ne daanaka dañ koo bëgg a def liggéey daanaka am na ay place yoo xam ne spécifiquement ñoom foofu la ñuy dawee pour di wax ci ay doomu aadama wal iyaazu billah moo tax ndeysaan li imam ibn Taymiya di wax rek am na ñoo xam ne ëllëg yowmal qiyaam seeni tiyaaba li leen koy may li leen di may ay tiyaaba mooy wax yi nga jëw yi nga xam ne ñi ñoo ngi leen ko doon jëw loolu moo leen di may ay tiyaaba dugal leen àjjana moo tax il faut que ñu moytu bu baax il faut que ñu xool bu baax a baax nit ki sa lammiñ bii boo ko naree yëkkati di wax ci doomu aadama waxal lu baax borom bi nee na wa qulu linnaasi husnan su ngeen di wax ci nit ñi wax leen lu baax su ngeen ko mënul noppi leen ngay ngal la waay su ngeen ko mënul noppi leen loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax mbokk jullit ñi beneen bi mooy ngal la waay ni ñuy jéggalante suñu biir am na ñoo xam duñ jéggale mukk te wallahi kenn ku ci nekk boo xooloon sa bopp yëg nga ne am na loo defoon loo xam ne bu la ci yàlla jàppoon bu la ko yàlla téewee woon nga am problème adduna ak àllaaxira nag laa wax kon nag ni ñuy jéggalante suñu biir borom bi subhaanahu wa taala digal nañu ko bu baax a baax wax ñu bokk na ci critère jullit dëgg mooy wa iza ma ghadibu hum yaghfirun buñ demee ba mer yàlla nee na ñoom dañuy jéggale loolu mooy critère jullit képp koo xam ne yow boo meree ci ay saaga ak yi wax lu ñaaw ci yooyu nga dëkk ne ko googu dese nga nañ ci góorgóorlu bu baax a baax mbokk jullit ñi bokk na ci li nga xam ne moom mooy suuxat ak di taxawal li nga xam ne moom mooy sunu fraternité sunu mbokkoo bi moom mooy kenn ku ci nekk nag nga nangul sa moroom la nga xam ne moom la jàpp
xam nga adduna bi li koy yàq benn mbir dong la mooy am na ñoo xam ne ñoom jàpp nañ ne ñoom ci lañ ne képp ku ci nekkul yow baaxoo képp ku ci nekkul yow nekkoo ci yow doo dugg ajana fan la yàlla subhanahu wa taala bind loolu fan la yàlla bind wax loolu ñun ñëpp nañu ànd xam ne diine ji yàlla subhanahu wa taala mooy ki ko fi wàccee mooy ki ko moom principe divergence dafay am ba ila yawmil ba's kenn mënu koo dindi borom bi nee na walaw shaa rabbuka la ja'ala an-naasa ummatan waahida wala yazaaluuna muxtalifina illa man rahima rabbuk wa lizaalika xalaqahum borom bi nee na bu ma neexoon ma def leen ngeen doon benn kuréel ngeen doon benn xeet yéen ñëpp ngeen ànd jàppalante waaye nag yéen seen biir yéen a dul dañ di diverger seen biir yéen doomu aadama yi noonu ngeen mel loolu ci yéen la bokk fu ngeen mën a kenn ku ci nekk daa am nu muy xoolee mbir mi mais principe yooyu noonu nañ ko respecté bu kenn jàpp ne yow li nga jàpp ne rek ku jàppul loolu baaxul déedéet respectel keneen que la mu jël choix am la waaye nag nanu ànd ci yi nga xam ne yooyu mën nañ ci ànd ensemble yin mënta ànd ñu jéggalante ko te yàlla subhanahu wa taala rek tax ëllëg yawmal qiyaam lu mën a xew yàlla dina atte yàlla nee na qul kullun mutarabbisun fa tarabbasu fa sa ta'lamuuna man ashaabu siraati sawi wa man ihtada kenn ku ci nekk yaa ngi jàpp ci li nga jàpp di xaarandi yàlla nee na xaar leen rek kenn ku ci ne yow da ngaa jàpp ne yow la yaa nekk ci lu baax jàppal keneen ki jàpp loolu jàppal bu ëllëgee yawmal qiyaam nag yàlla subhanahu wa taala dina régler ñëpp yàlla nee na fa sa ta'lamuun di ngeen xam de man ashaabu siraati sawi ñan ñoo nekkoon ci yoon wu jub bi wa man ihtada ak ñan ñooy ñi nga xam ne ils étaient les bien guidés ñooy ñi nga xam ñoo gindeeku woon loolu dina leer nañ kon nag mbir yi waxante yu ñaaw yi ak sànnante kaddu yi jaru ko divergence day am ba ilaa yawmil baas kon nañ jéggalante ci yiñ mën a jéggalante yiñ mën a ànd ñu ànd ci ñu bàyyi ci xel bu baax a baax beneen bi mbokk julit ñi mooy sa mbokkum julit góorgóorlul ba nekkal koo xam ne saa su ne da ngay nekk ci besoin maanaam heure bu sa mbokk julit bu la soxlaa nga war koo mën a defal mbir nga mën ko koo defal nga la waaye defal ko sa mbokkum julit na la jaral sax yow léeg-léeg nga sànq sa waxtu na la jaral yow nga xañ sa bopp pour defal sa mbokkum julit loolu nag tey moom mooy li manqué suñu biir interpersonnel moo ñu rey ñun ñëpp kenn ku ci nekk yow sa bopp rek nga tal keneen ku mën a doon bu faatoo sax amul problème keneen ku mën a doon bu amee problème yoonam la alors que nag loolu du principe bu diine du principe bu fraternité bu ñu bëggee suñu mbokkoo bi suuxatu ànd ñu jëm ñun ñëpp ñu ànd avancé kenn ku ci nekk ngalawaay foo ne li nga mën a jàppale sa mbokkum jullit jàppale ko bu dee am na problème bu dee lu mu mënti xew boo ko mën a jàppale ko looloo taxoon yonent bi alayhi salaam waxoon ne unsur axaaka zaliman aw mazluman sa mbokkum jullit situation bu mu mën a doon jàppale ko dañ koo tooñ daa tooñ jàppale ko dimbale ko loolu moom mooy li am solo mbokku jullit ñi am na nag mbir yoo xam ne dafay dog dafay yàq li nga xam ne moom mooy sunu mbokkoo bi mbir yooyu bi ci jiitu moom mooy di sabootante suñu biir mooy di reetaanante am na ñoo xam ne saboté rek lañ def mission te saboté boobu ñuy def parce que saboté ki koy def day jàpp ne moom moo gën ka nga xam ne moom lay saboté day jàpp ne moom kon dafa xeeb keneen ki te loolu day tax ba ëllëg yawmal qiyaam yéen ñaar du ngeen mus a juboo day tax ba ëllëg yawmal qiyaam yéen ñaar du ngeen mus a nekk benn kon sa mbokkum julit ngalawaay bu ko saboté ci dara dafa def lii dafa def lee dafa def lële loolu moom moo ko def yow bu ko xoolee ci loolu dara mbir mi du ci ay colin wala ci leneen loo ko xam ne donc ko ciy tax rek bëgg cee teg diine ji loolu donc nga bëgg keneen ku deful loolu rek nga bëgg a daal ci kawam di ko yàq leneen lu mu mën a doon déedéet ndemeewut noonu kon nan góorgóorlu bañ a saboté kenn bañ a xeebal kenn dara beneen bi mbokk julit ñi moom mooy ñu bàyyi nag di yëddu wante borom bi nee na wala tajassasu bàyyi leen di yëddu wante yëddu wante mooy lan mooy am na ñoo xam ne fuñ nekk fu ne dañuy jéem a espionner nit xool fi ngay dugg xool li ngay def xool koy waxal buñ gisee sax nga taxaw ak kenn ñu ngi jéem a xool di déglu ay kaddu pour ñu après ñu am ëllëg ñu am luñ la mën a jamee wala dem feneen di fa jéem a yàq sa der loolu baaxul espionner nit baaxul moo xam à travers technologie bi nga ko defee moo xam danga koo def physiquement loo ko munti defee ak moyen bu mun a doon du dagan ba ilaa yawmi diin nañ ci bàyyi xel bu baax a baax mbokk yi beneen bi mooy ne ñu bàyyi nag di juger nit ñi kii juge kenn la mooy yàlla subhanahu wa taala le seul juge yàlla subhanahu wa taala la ci àdduna ak àllaaxira nag laa moom dong moo fi juge keneen ku mu mën a doon sa jugement boobu ngay def ëllëg yawmal qiyaam dana leen ko juger waat moo tax
nanu bàyyi di jël di ñun ñuy jugé nit ki kii safara la jëm kii nangam la jëm kii nangam kii nangam kii nangam jugé boobu nañ ko bàyyi. mbir nit ñi seen li ñuy def ci biti loolu lañ leen mën a attee li ñuy def seen biir loolu seen digganteeg borom bi subhanahu wa taala la nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. beneen bi mbokk jullit ñi mooy nanu wattandiku di jëw doomu aadama yi sànq jaaroon naa ci beneen bi mooy ñu bàyyi njort yu bari yi njort yu ñaaw yi ñu wàññi ko te ñu bàyyi ko sax nag diw ak diw boo demee kàddu googu la ñuy utiliser saa su ne ñaar ñee day boo demee ñaar ñee boo demee yow miy wax xam nga ne demuloo ka ngay waxal demut léegi nan ngeen def ba xam la fa xew diw ak diw boo demee ah nañ waxante dëgg xamu leen lu fa xew kon lan moo tax kon nga taxaw naan ñoom boo demee lii lañ def boo demee nangam xamuloo li fa xew noppil wala taqfu maa laysa laka bihi ilm loo amul xam-xam bu ci wax loo maîtriser wul bu ci wax loo xamul bu ci wax ay mbir la yoo xam ne dañ koy xeeb moom mooy li nga xam ne mooy yàq sunu diggante yi nañ ci bàyyi xel bu baax a baax mbokk jullit ñi beneen bi mooy ñu bàyyi itam di rambaaje diggante doomu aadama yi am na ñoo xam ne dañuy am na wallahi ci lii may wax ay firnde yu leer lañ ciy am na doomu aadama yoo xam ne dañuy xëy guddeeg bëccëg ngir ñaari kuréel daalante seen biir xeex loolu ban njëriñ la amal ñoom ñaar bu ñu xeexee wala ñu jote seen biir wala kenn ku ci nekk ci ñoom di bind keneen ki di saaga keneen ki wala kenn ku nekk di jéem a tontante kenn ku nekk ngay jéem a def wut noo defee ab live même boo amuloon caméra di nga jëm wuti caméra pour jéem a tontu keneen ki yooyu ban njëriñ la am nga la waaye nit ñi nañuy fexe di dox ñoom ñaar ñu mën a juboo nit ñi mën a nekk benn mais ñu bàyyi di jéem a xajjale doomu aadama yi nañ ci góorgóorlu bu baax a baax mbokk jurit ñi beneen bi mooy ñu bàyyi di xeeb doomu aadama yi koo gis jàppal ne moom moo la gën fekkente ne yow koo gis ku ne danga koy xeeb kon ba kooku jàppal ne fu mu mën a ba faw du ngeen mën a juboo yéen ñaar kon koo jàpp yow jàppal ne koo dajal jàppal ne yow moom moo la gën mais bul musa taxaw ngay jéem a yëkkati sa bopp ci keneen ku mu mën a doon ba ca tegu mooy ñu góorgóorlu wàññi li nga xam ne moom mooy ñaanante suñu biir ñaanante bi bëri na mbokk jullit ñi kenn ku ci ne dafa am xéwal bu yàlla yëkkati may la xéwal boobu noonu nit mënta musa waane nit mënta musa am ay stratégie ba def xéwal bi yàlla def noonu nga dindi ko mënoo ko def am yaxsuduna nas ala ma atahumullah min fadli xéwal bi yi nit ñi yor yàlla moo leen ko jox mënoo def iñaan ba mu denc ci ñoom yàlla moo leen ko jox kon nag ñaanal leen yàlla subhanahu wa ta'ala loolu nekk loo xam ne day sax fi may jeexalee mooy ñu wattandiku nag di jël nit ñi di leen taxé ay tur te loolu moom mooy di xew fan yi ñii waa ahlu nangam lañ ñii waa ahlu nangam lañ ñii waa nangam yow da ngaa toll foo xam ne da ngaa egg foo xam ne nit ki day def benn affaire bu ndaw léegi nga tuddee ko ahlu xam nga luy ahlu yow mooy maanaam boo ko tuddee moom egg na moom foofu la bokk finalement foofu la bokk te benn mbir bu ndaw rek xëy na la def nga jàppee ko loolu mais est-ce que loolu la ñuy jugé doomu aadama yi ngallaawaay na ñuy góorgóorlu di bàyyi di jël ay tur yoo xam ne tur yu ñaaw la. wala tur la goo xam ne ku ko tudd nga xam ne ñii moom daanaka seen i mbir xaw na doy waar nga jël tur boobu di ko askanale benn nit wala jël tur boobu di ko askanale benn mbooloo baaxul ngallaawaay nit ñi li leen yàlla tuddee mooy ay julit lañ huwa sammaakumul muslimin yàlla moo ñu tuddee ay julit kon ñun ñëpp ay julit lañ keneen ku mu mën a doon tur buñ la fi mun ti jox ci kaw suuf fii lay des kuréel bu mu mën a doon tur buñ la fi mun ti jox fii lay des mais ëllëg yawmal qiyaam doo ko yóbbaale yaa ayyuhal lazina amanu taqullah wala tamutunna illa wa antum muslimun nañ ci bàyyi xel bu baax a baax ñoo ngi ñaan yàlla subhanahu wa taala mu jéggal ñu jéggal leen ñoo ngi ñaan yàlla subhanahu wa taala mu yërëm ñu yërëm leen yal na nu yàlla subhanahu wa taala tàppale suñu xol yi bañ doon benn yal na nu yàlla subhanahu wa taala def ñoo xam ne dañuy am yërmande suñu biir yal na nu yàlla subhanahu wa taala def ñoo xam ne dañuy ànd nekk benn yal na nu yàlla subhanahu wa taala def ñoo xam ne ñu doon ñoo xam ne dañuy ñun ñëpp dañuy bëggante yërëmante soppante nawante kenn ku ci nekk nga respecté sa morom te yàlla subhanahu wa taala rek tax yal na nu yàlla subhanahu wa taala boole ci ñi nga xam ne ëllëg yawmal qiyaam dañuy nekk ci suufu keram ba di fa kerloo te loolu lenn rek moo leen koy may moom mooy mbokkoo biñ mbokkoo woon seen biir yàlla na ko yàlla defal اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعا وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابا برحمتك يا أرحم الراحمين وصلى اللهم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين وقوموا إلى الصلاة يرحمكم الله